dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy doore ret ak mbir mi nga xamante ni moom Madiambal Diagne waxoon na ko fan yi ñeel nag xaalis bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daf ko yoreel waa hôtel King Fahd Palace ci jaar gi mu fa jaaroon toll ci nag ñeenti téeméeri million ak ñaar fukk ak benn yu teg ñeent fukki junni ak juróomi junni ak juróom benn téeméer ak juróom ñaar fukk ci suñu koppar loolu nag sax nekk na mbir mu nga xamante ne nag kii chef d'équipe bu King Fahd Palace daal dina koy weddi ba mu seen wicc ñoom nag Madiambal Diagne sax demoon nag ba naan sax hôtel boobee jamono bii mu ngi ci ay jafe-jafe yu métti gannaaw loolu nag sax gis nañu ab maanaam bataaxal bu nga xamante ni nag ñoom waa direction bu King Fahd Palace daal dinañ koy xam ne nag ba tey jii daal moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yorelul benn dërëm structure hôtelière boobee ñoom daal liñ jàpp rek moo di du ab facture du dara lu nga xamante ni daal moom njiitu réew mi président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye yorel na ko hôtel boobee ne ñu daal di àddu itam ci mbir mu nga xamante ni ba tey rek moom mooy lëmbee langum politique bi rawatina élection législative yi ñu jëm war a am fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu jëm nag ba sax nga xamante ni ab benn coalition moom moo daal di def ab recours ngir daal di xeex nag candidature kii di Barthélémy Dias dem sax ba nar koo génnee ci élection yi loolu nag sax moo waral kii di Thierno Bocoum bokkul itam ci liste boobee li mu jàpp rek moom moo di recours boobee daal ab recours encagoulé la maanaam dafa am daal ñu nga xamante ni ñoom ñoo ngemb coalition boobee daal ngir ñu daal di xeex ka nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias li mu jàpp daal moom moo di bis bu dura waxee li nga xamante ni moom moo di dëgg bi neen daal dina am ay bopp yu bëree bëri yu nga xamante ni dina daanu ndax nag du ñoom dong jamono bi ñoom ñoo fi xaw a nduru ak jafe-jafe yooyee ne moom saa itam lim ki nemmeeku ci ab erreur rek moom moo di loolee daal biñ ko déposé boo fekk na sax 24 heures biñ joxoon délai ngir daal di def ay recours weesu na bu yàgg li mu jàpp daal moo di dafa am ay mbir yu nga xamante ni daal mu ngi ci suuf te kenn waxu ko lu ci mënti am daal jamono bii nag ñoom jamono bii lañ taxaw temm nag takkaat seen digg fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa nguur gi ngir fexe daal ba am majorité foofee ne ca pencum ndaw réew ma dañuy wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko démb foofee ne ca lëkkoo yu division des investigations criminelles ñeel nag ki nga xamante ni moom moo di Moussa Sow moom sax nga xamante ni moom moo jiite woon COJER moom nag démb sax dañ koo teg loxo foofu nekk dig gannaaw nag ba nga xamante ni demoon na ngir daal di jàppale kii di Jigi Diop di seen mbokk ñu bokk itam benn parti politique moom nag sax li nga ko jàppee woon rek moom moo di moom mi nga xamante ni moo di Moussa Sow dafa yoroon ab téléphone di filmer noonee sax itam la ko alkaate yi daal di jàppee interpellé ko téye ko ay waxtu laataa ñu koy bàyyiwaat mu dellu ci këram moom nag li mu jàpp daal moom moo di jamono bi nguur gi fi nekk daal ñu ngi woo ña nga xamante ni daal leen rek lañ jàpp bëgg leen a faagal ci côté politique waaye nag du leen loo nga xamante ni daal def nañ ko ñu jàpp ni que loolee ne war na tax ñu woo leen foofee ne ci la ko yu diggante àllarba alxamis jàpp nag aljuma tey ji daal ay taw yu bëree bëri nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal foofee sax ci diwaanu Kolda nag daanaka téeméeri milimètre daan na fay tuuru taw boobu nag neexul benn yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di baykat yi ndax itam sax daal dina yàq lu bëree bëri ci la nga xamante ni daal jotoon nañ koo bay waaye itam sax ci ay kër yu nga xamante ni lii di taw bi def ko daal di daaneel atam am sax itam tamit ay nit ñu nga xamante ni sax daanaka ñoom fu ñu dëkkoon foofee ne dañ faa mën a tul nekk daal di dem sax ba jóge foofee ngir demi xooli feneen fu nga xamante ni daal dañ fay daal di nekk taw yi daal fan yi nii ñu yaakaar ne que nag weeru octobre du bëri taw nag waaye ANACIM sax ñoom nag li ñu xam ne sax moom moo di diggante àllarba alxamis ak aljuma ay taw yu bëree bëri dinañ ko nemmeeku fépp ci biir réewum Sénégal ca bët Saalum ca penku ca sow ak itam sax la nga xamante ni moom moo di diggu Sénégal foofu yëpp daal dinañ fa gis ay taw yu nga xamante ni daal mën na xaw a foor tuuti àndaale sax ay ngelaw yu foor a foor Tambacounda sax itam taw bi daal dina fay jur ab jéye ndax nag ab benn sàmmkat bu nga xamante ni daal dafa demoon sàmmi ay nagam waxtu tàkkusaan la ko dënn daal di laal mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam moom xale bu góor bi nag di wuyoo ki turu Aliou Diallo àndoon ak benn rakkam bu wuyoo ki turu Mamadou Diallo moom nag mi nga xam te ne sax Mamadou Aliou Diallo ni mu faatoo sax noonu la ko sax pompier daal di jëlee yóbbu ko foofee ne ci hôpital régional bu Tambacounda gendarmerie itam daal di ñëw rek ngir def constat wu mbir mi lu ci mën tam daal foofee itam gis nañ ni que nekk na bërëb yu nga xamante ni yéene saay bu fa taw bi yëngatoo day andi dënd yu nga xamante ni mën na fa daal jaaree faat ay bakkan yu bëree bëri
gannaaw mbënd mi nag dañuy wax itam rek ba tey ci mbëkk mi nga xamante ni ba tey sénégalais yi ñu bëri ñoom xaddiwuñu ragaluñu ndax nag ñoo ngi ñuy xamal ni ko itam démb rek ci alxamis bi am na ab gaal gu nga xamante ni daal dinay àgg foofee ne ci diwaanu Espagne gaal googu nag nee nañ sax dafa jóge woon ci diwaanu Sénégal yëpp lu ëpp téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ci ay nit yu nga xamante ni daal fukki nit ak juróom yëpp daanaka sax ay jigéen lañu yu nga xamante ni ñoom ñoo àggandoo foofee ne ci diwaanu Espagne boobee jamono nag collectif bi nga xamante ni ñoom ñooy xeex wàllum mbëkk mi jàpp ni daal jot na sëkk nguur gi gën a jël ay matukaay waaye itam gën a waxtaan ak ndaw yu xool ana nan la ñuy def ba teg ay stratégie ngir xale yi mën a toog fii ci diwaanu Sénégal mën fee daan seen doole. ci diwaanu yëmbal nag jamono bi la fa xew daal moom mooy lëmbee dëkk bi ñëpp di ko waxtaane diggante aawo ak ñaareel yu nga xamante ni daal ci xaritoo ci dem leen teg diggante ba sax mu gintal ga daal aawo bi fiiraange moo ko daal te ba mu jël doomu ñaareel bi dugal ko ci ab teen mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam mu mel ni nag ab film bu nga xamante ni sax loolee lañ doon joué foofee ne ci diwaanu yëmbal ndax nag ñoom sax seen borom kër di ab boucher bu nga xamante ni ñëpp xam nañ ko foofee ne ci diwaanu yëmbal ndi mbir mi demee nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di xale bu jigéen bi def loole di aaw bi nag daal dinay avoué ci kanamu enquêteurs yi ni mbiri demee ndax nag moom dafa ñëwoon ci kër ñaareel bi ngir seet si ko ba mu ko fekklee nag la am occasion daal di foofu xale bi nga xam ne sax moom aaw bi moom lañ ko tuddee woon mu daal di ànd ak moom ba ni mu mënee ba ni mu réeree ne mes ne mënteen kenn gisu ko ayu xale bi nag ànd ak njàkkare daal di dem police daal di xool fu nekk waaye gisul benn yoon doomam noonu sax itam sax la ñu suspecté réerub ka nga xamante ni moom moo di wujjam boobee ne ndeke moom nag tàbbi na daal di dem foofee ne ci diwaanu Kébémer ba ni ko borom këram jël see yóbbu ko ca kanamu takk der yi moom nag li mu kon wax saa itam nii dafa jëloon xale boobee daal di koy yóbbu ca place Malika ànd ak moom waaye itam nag nelaw fekk ko fa ba ni mu yeewoo gisul xale bi moom saa itam daal gannaaw ba nga xam te ne daal mbir mi gën naa xóot ba ni ñu gisee néew xale boobee ca biir teen ba ak li ca xew yëpp daal ñu daal di jël ab néewam yóbbu ko ca l'hôpital Ibi ab l'enquête nag moom femme bi jamono bi nag mënta set ci li nga xamante ni moom moo di crime boobee ne luñ jàpp daal moom moo jël xale bu jigéen boobee nga xam te ne sax amul lu dul benn at ak ñaari weer dip turandoom mu daal di koy jël tàbbal ko cib teen mënti am daal ba tey jii rek mu ngi en garde à vue tey jii saa itam war nañ ko présenter procureur de la république ngir xool ba xam dëgg-dëgg liñ koy toppee moom moo ko defam déet Sénégal saa itam ñu bëri nag andiwaat ab débat bu nga xamante ni daal moo di ay jigéen yu nga xamante ni yenn saay dañuy sëy duñu am doom ba ñu wutal leen wujju loolu itam tamit daal di dem rek ba andi benn firange seen diggante ak seen i wujju ba yenn pratique yi ñëw di ci am benn xale bu jigéen saa itam dem nag ba naan sax moom sëy na juróom-ñaari at amul doom lu nekk yëg na ko ba ñu daal di koy may baatam mu dem ba ni mu amaatee doom ak beneen góor mu jàpp ni daal yéen saa yi itam ñoom jigéen ñi daal dañuy dund li nga xamante ni moom moo di injustice ki seenu néegu sëy ndax boo amul doom daal lu nekk dinañ la ko wax waaye itam sax boo amee doom dem ba naan la sax yow mii da ngaa war a nef wala da ngaa war a def planning pour bañ a amati doom loolu daal itam gis nañ ko nag jamono bi moom moo nekk ab xëccoo bu nga xamante ni am na diggante wujj yi ku nekk itam daal bëgg am ay doom ngir daal di xëccoo wàllum ndono ci kër gii nii mbir moomu nag lëmbee yëmbal jamono bi saa itam nekk nag ay borom xam-xam yu nga xamante ni sax ànd nañ ci ay leeral jàpp ni daal ñaari jigéen yu nga xamante ni daal ñoom ñoo bokk wujju leen rek moo leen war moom moo di ànd te yàlla tax itam sax bu ci faat bakkan amee nag bu boobaa l'islam da kiy daal di teru faat bakkan ka nga xamante ni moom moo ko daal di def beneen cas contraire itam daal di ñëw ci commentaire boobee ñooñu itam daal kenn ci jigéen ñi nag moom li mu jàpp rek moom moo di moom sax yenn saa yi néegu wujjëm lay fanaan bu borom këram nekkul foofu mel ni nag ko itam daal ñu bëri dañuy jàpp ndaat jikko yi ñoom ñoo bokkul waaye itam daal ñay baax ba tey jii nii ñoo ngay baax xale bi nag daal dinay faatu ci anam bu doy waa ñu jàpp ni daal wujju yaayam wala turandoom sax moom moo ko daal jël tàbbal cib teen moom borom këru xale bu jigéen saa itam daal di am mberteel lool ndax li mu jàpp rek moom moo di ñaari soxnaam yooyee kenn mus leen atte ci xeex waaye itam sax kenn mus leen gis ñoom ñaar ñuy wérante ci naka sa dul noonu ñu daal di wax itam ci beneen mbir di mbiru journaliste bi nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne moom nag ginnaaw sax fan yële nga xamante ni bëggoon naa génn dem ci bitim réew ba ñu jàppoon ko di ko laaj la nga xamante ni moom moo di passeport diplomatique moom nag mujjee naa génn réewum Sénégal dem tukki moom saa itam démb daal moom nag sonoon lañ ko fi sax ci laaj ko ay passeport diplomatique yu nga xamante ni yoru ko woon loole itam sax bokkoon ci la nga xamante ni daal moom moo ko tënkoon ci réew mi gannaaw nag ay fan yu nga xamante ni loole an na polémique moom mi nga xamante ni nag moom moo taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne xam ne nañ ko daal mujjee naa am occasion pour génn ci biir réew mi di joxaat di dagge sénégalais yi nga xamante ni daal ñoom ñoo koy suivre saa su nekk rek ci liste yi nga xamante ni bokk na ci ngir ñëwaat battre campagne
ak ki nga xamante ni moom moo di candidat am lu ci mënti am itam daal gis nañu itam ci wàllum élection législative yooyu daal moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall gis nañ ko ca bitim réew daal ñu koy accueillir foofee mu mel ni daal ku nga xamante ni door na foofu campagne am daal nag ci fàttali sax ka nga xamante ni daal moom moo di El Malick Ndiaye daal di woon a judd ni kat amul dara lu nga xamante ni war na koo doyee li nga xamante ni moom lay wut moo di waanaam poste député ci koo xamante ni am nga parcours bu rëy rëy ci directeur général ba ñëw nekk président de la république liñ jàpp saa itam moom moo di gannaaw élection législative yi daañu créer ay haut cour de justice yu nga xamante ni daal ngir topp leen loolee nag itam sax nekk nag mbir mu nga xamante ni moom Abdou Mbow daal dina ci yey yàb bi ne nag sax ñi nga xamante ni ñoom ñoon jiite leen rek moo leen tax a jóg moo di defante waaye du benn xam-xam bu nga xamante ni teg nañ ko fi ngir daal di suqali Sénégal ci suqali Sénégal boobee sax ab projet bu nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ñu ngi ñuy wax ni que fukki fan ak ñeent ci weeru octobre bii nii moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dinañ ñëwaat itam ci yaatal ci wax itam fan lañ nar a jëmee Sénégal jëlee ko point A yóbbu ko point B lu ci mënti am daal sénégalais yi itam ñu ngi koy xaar ni ñu bëri daal jàpp ni que système jub-jubal bii mën na suqali Sénégal jëmale ko ca kanam mbokk yi mu ngi noonu am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di leen jox di rege suba ak jàmm ci seen revue de presse waaye nag pareeguñu dañuy seen ak yéen ba tey ci la nga xamante ni daal moom moo di seeni fait divers yi ni ñu koy ànd ak yéen bis bu nekk rek jox leen ci li nga xamante ni daal ñun itam dañ koy jot ci ay point waxtaan ko ak yéen itam ngeen joxe ci li nga xamante ni moom moo di seen xalaat ku ne xam ne ni nag ñëw nañ ci biir xibaar yi wax leen ab benn xale bu nga xamante ni daal nee nañu tantaam maanaam turandoom sax moom moo ko daal jël sànni ko ci teen lu ci mën tam daal itam fay boobu ñëwaat nañ ci yaatal wax naka la mbir yi demee ñu daal koy teewlu. na trop ndax depuis dimanche da yóbbu xale bi ñu koy wër depuis dimanche ñu koy wër di ko wër ba mu jige ñu koy woo téléphone bu ñu ko woowee du jël daanaka ba minuit ci benn information ñu daal di jóge fi dem police ba pour déclarer loolu ba ñu déclarer loolu bindi plainte bàyyi ko fa ñibbisiwaat toog nekkati ci bàyyiwuñu waaye ba ñu xëyati suba ci lañ leen woo yéen ñi pour ngeen jéem ñu koo tasaareel ba xam pour ñu mën a retrouver xale bi nu mu gën a gaawee par yàlla moom ci lañ ñu wax ni ki def jëf ji teer ji naka bi Kébémer mooy wuccu yaayu xale bi te moo ñëw kër ga fa la yendu fa la añee ba maamu xale bi lakk mbokk jox ko mu lekk moom moo sang xale bi dul ko yëre mu boot ko ne da koy jëndal boisson yóbbu xale bi ba sànq ba ngoon ñu koy woo du jël boo ko vocal yi mu koy liir du wuyu ba noonu par la suite yéen ba ngeen fi ñëwee ba tasaare ko ci ndimbalu yàlla yëmb ñu jëli ko Kébémer yóbbu ko police ba di koy yendu enquête muy wax ay wax yu taxawul dara naan dama ko yóbbu géej ak dama laal foofu sër tëdd teg ko sama wet di nelaw ba ma yeewoo gisuma ko man ma ne wax boobu yenn wul maanaa yendu ci loolu ñu sonn lool ba ñu egsi fi ma toog ci fauteuil bi nii ci digg kër gi daanaka bi ñu bëgg a noddu timis benn jigéen woo ma ne ma soxna si ma ne ko mu ne ma dama gis sa numéro que nii da ngeen di wër benn xale ma ne ko waaw mu ne ma man de maa ngi dëkk fii entrée Tivaouane Peulh muy Safko cité Safko are Baye Fall mais dama seetaan vidéo bi sama àdduna yëpp tukki ndax xale bi dafa ndaw mais nag dama gis ndiiraan bu mag ay nit ñu wër fii ne dafa am benn xale bu ñu tëmbal ci biir teen fii léegi nag comme yéen gis naa seen vidéo yéen a ngi doon wër xale ma ne xaaral ma jéem la woo ba xam ndax yéen la amatuma jàmm ma ne ko soxna si jéem ma leeralal soxna si mel ni ko xaw a ragal ma ne ko avancé ba ci sapeur yi dama la ko ñaan naa la woo ci sama crédit mu avancé ba ci sapeur yi ma jot kenn ci ñoom ma nuyoon teeg moom ma ne ko sëñ bi ñun de suñu doom dafa réer dimanche ba tey te amuñu ci benn nouvelle te dañoo dégg ne dafa am xale bu ñuy sànni ci teen mu ne ma yéen ci ngeen wër góor la wala jigéen ma ne ko jigéen la mu ne ma à peu près nu muy war a toll ma ne ko 1 an 2 mois la mu ne ma kii ay 1 an lay war a am ma ne ko waaye xale bi dafa tuuti de noonu mu ne ma dama bëgg nga décriral ma yow xale bi ma xool ndax kii moom la balaa di koy décriral ma ne ko xale bi de takk na téere ci loxo benn loxo bi takk téere ci tànk bi mu ne ma lu mu sol ma ne ko sëñ bi naa la rappelé waat ma garder sa numéro ma daal di daw dem kër maam bi man waxtaan ak maam bi ma ne ko man de waa police ñoo may laaj lan la xale bi sol pour bu ñuy déclarer ñu wax loolu
mu ne ma xale bi sol na yére bi ci kaw xonk ak lu weex ak benn tubéy bu ñu takk ne téere décrit la ma lépp ma daal di woowaat waa sapeur waxaat leen ko waa ji ne ma moom la ñu gis yuuxu fii kenn mënul tee sa morom ndax ñun li ñu nekkee ñetti fan yi rek kenn xamul lan la yaay ji lekkul naanul papa ji noonu ñun ñi stress bu mag lañu àndal parce que dafa metti ñun dañoo jur ñun ñëpp xam na li ci jur doom dogit la ci xol la sax ñu am naqar lool nag yow ba ñu ba ma sapeur ñu waxtaan ci ba dégg mu maintenir sama numéro ma jël numéro chaque minute ma koy woo ma ne ko fu mu toll mu ne ma ñu ngi nii jëm Kër Massar buñ fa jógee dañ koy indi yëmbal léegi nañ leen fekkante yëmbal ñu daal di fekkante digat yëmbal ba ñu demee waa ji laajte ma comme sama numéro la ma woowee ñu mu laaj ma nanguñu sax dugal papa ji man lañ dugal ci bureau commissaire waxtaan ak man ñu ne ma ndax mën nga ci indi leeral ma ne ko fee bi yëpp commencement ba fin mën naa laa wax lépp ndax maag papa ji ñoo ci àndoon commencement ba fin ndax bu mu gisulee xale bi automatiquement ba mu woowee kooku bi mu ko njëkkee jot dafa ne ko fii la nekk ba mu ko waxee fii la nekk nag kooku papa ji yaakaar ni mi ngi fii mu ñëw fi ma ne ko nekku fi boobu nag man laa tàqali ko sama sago fu mu dugg ma dugg fa man ak moom ba suñ joon yàlla tey ñun ñëpp sax waa kër gi mën naa ne ñun ñëpp léegi nag waa ji laaj ma wax ko mu ne ma ndax xam nga ci lu leer ne xale bi boo ko gisee duñ ko xàmme parce que dafa commencé décomposé wu am na ñetti fan ci teen bi na ko dëgg la dimanche la dem ay 17 heures ba tey aywa ñu wan ma image mu doy waar lool sax walla image yi yéeme torop ndax julit nit jigéen war na ji ñu def ci mu def ëpp na nga jur am sa ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay teg leen fa jël sa doomu wujju nga xam ne mu am ci yow confiance ba mu ñëwee ne sama turandoo laay jël dafa day yaay ji ci buntu bi yaay ji ne ko mi ngi ci kaw demal jël ko nga dem jël ko ba nga demee jël ko bu ñu xamoon ne nii nga koy def duñ la bàyyeeg moom nga yendu fa lekk fa naan fa nekk ak ñoom ci jàmm naxtaan leen jël xale bi yóbbu ko def ko jëf ji ñu koy wax mu taxaw fi mu taxaw ba démb bi ñu waa ba ma àndeek waa sapeur ñu dem biir commissariat maa ngi jàkkaarloog moom ñu ngi ko teg ma ne ko yow waxal foo dugal doomu jàmbur nanguwul wax te boobu fee bi am na ma ne kii da koo jinne jàpp la buñ la téye ba bàyyi di wax foo dugal doomu jàmbur bi yow ñu dugal ma ci biir ma waxtaan ak ñoom ñu wan ma image yi ñu wax ma wax leen ma décrire li mu sol tubéy bi mu sol yére bi tout yéen ma photo yi ma ne moom la yére bi mu sol ci kaw dafa am xonk volant yi weex la tisi bi gaz la tubéy bi noir la doyolu ma ba ma ñëwaat naxtaanaat ak yaay ji ma ne ko waa police de ñoo may laajal ndax li ngeen ma waxoon dama koo fàtte pour bëgg am certitude exactement ñu ne ma baabu noir la sol lii la takk teel teg ak photo bi ma gis benn nit bi la dégg ngeen première partie ba ngok mu nekk nag lu doy waar ndax dégg nga ni ko soxna si waxee moom femme bi xale bi moom lañ ko tuddee maanaam tout le temps dafa daan ñëw waxtaan ak ñoom yenn saa yi mu jël xale bi mais nag problème bi moo di ñun li ñu jaaxal ba léegi moo di ba xam mbir mi fiiraange la wala femme bi dafa am feebaru xel wala dafa am lu mu jotee ak waajuru xale bu jigéen bi tax mu def loolu waaye daal loolu ba tey daal moom femme bi loolu itam daal gim na ñoo fexe daal ba mu andi nañu ci ay leeral ñu teewlu ko. ci ay wax de déggoon naa ne dafa am ay àndandoo waaye ami bi ma gis démb dërëm jotu ko li jëkkëram wax lu wokkul dërëm wokku ko ndax yow li nga def ko ba pare guddi googu ñu lay woon nangu woo décroché ku vocal nga lire ko di connecté wu normal jóge fa dem sa kër mag fanaan fa yeewoo foofu ne ko damay dem Kébémer bàyyee ko foofu dem ba Kébémer bëgg a làqam bakkan dafa foor bu dee fiir moo tax mu def ko yàq na ko ndax kii gën na ko demit fu mu jëkkëram fu muy gisatee jëkkëram maa ngi ca kaso kii gën na ko demit fu mu toll ni diggante moom ak boroomam la ci jëf ji mu def yaay ji doon ci dara xale bi doon ci dara moom ak boroomam te dina ko gis fii ci àddina gis nga yomal xiyaamati yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam yàlla kenn du ko jiitu ci ay jaamam loolu moo jaaxal ñëpp nag ndax nga jur say ñaari doom yóbbu leen sa kër yaay ba ñu juddoo ba tey âge bii mu rey bébé bi nii ay doomam tolloon nañ ci âge boobu ba dépassé ko macha allah dara jotu leen nga jël leen yóbbu leen sa kër yaay wàcc leen fa ñu nekk ci sécurité say frère ak say sœur ak sa entourage ñëpp jur nañu jëloo ci doomu kenn waaye yow nga ñëw ba sa kër wujj ak turandoo ni mu neexee man de xam naa ci dara man mi am turandoo ci biir kër gi man de xam naa turandoo ni mu neexee man mi am turandoo ci biir kër gi
yow amoo dara looy def lu tan seen waa kër dem tas seen yaakaar mu tas seen yaakaar xaw ma lum ci jublu waaye moo ko yàlla suñu borom la. Aïcha mbokk yi dégg ngeen li mu wax loolu daal la ñu mën a jàpp rek ci la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci diwaanu yëmbal soxna si nag moom man nag li ma jaaxarit moo di mësta am problème ak wujjam koo xamante ni da nga daan ñu foofu sa yaayu maanaam wujj lakkal la mbokk jox la kon kooku am na cër bi nga xamante ni am na ko ci kër gi mais léegi nag véritablement ndax dégg ngeen femme bi nee na au début sax non ci fin bi nee na moom soxna si am na ñu ne dafa amoon feebaru xel léegi nag maanaam dafa amoon ay àndandoo kon est-ce que du itam yenn saa yi du àndandoo yooyu moom mooy waral mu def loolu lu ci mën tam daal yéen itam mën ngeen ñu gindi dimbali ñu ba ñu mën a xam daal carrément yenn saa yi lan mooy waral lii nii mbokk yi kontaan nañ trop nag di leen ñaanal àjjuma jàmm bu leen fàtte ci ñaan incha allah bég nañ lool nag di leen jox di rek suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi.